ok sëñ bi dafa ne ci xasida saana ilaahi mu ne yàlla jël na ko teg ko ci kaw képp ku taxe la wax ci loolu xanaa gëm ko rek de. gëm nga ni yàlla moo ko teg ci kaw képp ku taxe du mu des yónnent bi kese képp kese yeneen yonente yi nag bur ku dul Muhammad Rasulullah. léegi yeneen yonente yi ñoom Yuusufa Nuux Muusa ñooñu nag Sëñ Tuubaa sot morom. ok am murit mooy wax nag ok waaw ab murit la moom wax dëgg. ok léegi ma indil la luy weddi li nga wax waaw mais balaa may indil léegi may laaj foo ko teg ba pare boo indee weddi gi nag mu door a méngoo. ok léegi foo ko teg waaw ok wax nga dëgg foo ko teg voilà xam nga fan laa ko teg. ñu àndoon ak yónent yi dañ doon forcer nit yi seen diine te yàlla wax ne diine amul force benn ko. ñu àndaloon ak yonente yi ñu àndaloon dañ doon forcer nit yi seen diine. mooy ñan. ñu saxaaba yi comme saxaaba yi. dañ doon forcer saxaaba yi dañ doon forcer nit ñi seen diine. ay ñoom Omar ay ñoom Omar. Seydina Aliou. Ousmane. Ababacar. ci ñooñu laa ci jot a ràññee ci saxaaba yi. dañ doon forcer nit ñi. donte ay jàmbaar lañ. dañ doon forcer nit yi pour ñu diggu diine ba tax ñu leen di rey. te yàlla wax ne doy na amul force. dañ doon rey ay nit pour ñu dugg ci diine. pour diine ñu xeex ngir. pour diine ci diine. waaw ok boobu noonu soo yàlla gëstu ne diine amul force. ok teg si nga xool sax beneen mbindeef rey ko ngir nga dugg si li nga forcé ko ci lii nii waaye Sëñ Tuubaa nag boobu ñëwee dafa di ñu mu àndaloon ci ay noonam. yàlla waxul bul rey yàlla waxul bul xeex ak kenn ku dugal ko ci diine loo ko wax. non waxuma loolu dama ne rey laa wax rey. nga yàlla waxul nga rey leen kenn. yàlla waxul kenn rey nit mu dugg ci diine. da nga ne yàlla waxul loolu. rey la xanaa dama. waaw voilà loolu laa la wax ñoo déggul. non li nga wax amul. lan la yàlla wax. waaw yàlla nangul naa la am na jihaad la moo tax jihaad am jihaad gëm nga ko. waaw gëm naa ko waaw. lu tax mu war a am lu tax loolu war a am jihaad lan la xare Badar lan la. kan moo ko digle. force nit pour ñu gëm lu ñu doon pour ñu. ok pour ñu gëm yàlla la war a nga ne yàlla déglu kenn mu rey ñu ci diine. waaw très bonne question xam nga moo digle fa. non attends da nga ne yàlla diglewul fenn. ñëw fii ne diine amul force. dafa digle fële force taxawal. non xaaral. non waxuma la da nga ne loolu amul yàlla waxul fenn nañu xeex rey na ngir diine mbay xare Badar rey nañ ay nit wala ngir diine wala déet. rey nañ ay ngir diine kay. ok comme li nga wax nii wuute na ak alxuraan li nga wax comme amul. ok léegi sëñ Touba voilà très bien sukkuraan dama la ñëwaat ci alxuraan nag. sëñ Touba bari yéefar la. déedéet taxawal dama la ñëwaat ci alxuraan maanaam yàlla. waaw ok léegi dañ ñëw yow da nga bëgg a wax ni comme sëñ Touba dafa dugg. ndax sëñ Touba sans xeex. da nga bëgg a wax sëñ Touba dugg na ci ay nit sans mu xeex sans mu rey leen n'est-ce pas. non ok sëñ Touba kan la dugal ci diine. waaw kan bari yéefar la dugal ci diine. kenn ci man. ci man la waxuma loolu de yéefar yu mu nekkoon moom ba muy dund ban yéefar la dugal ci diine. waaye xanaa déggoo li ma la wax bokk nee naa la kenn ci man. ma doon laaj loolu sëñ Touba ba muy dund ban yéefar la sëñ Touba dugal ci diine ban tubaab la dugal ci diine ban yéefar wax ma ko. ndax ban tubaab la dugal ci diine. waaw ban yéefar la sëñ Touba dugal ci diine. benn sama maam sëñ Touba ko dugal ci diine. sama maam mooy kan. ñaar sama maamati maam sëñ Touba ko tax a diine ñun ñii di murit
dama ne sëñ Tuubaa bu muy dund Sëñ Tuubaa tax ñu xam yàlla Sëñ Tuubaa tax ñu xam yonent bi sa waay déglu ma ñëwal déglu ma rek da nga ñëw tey jël sëñ Tuubaa teg ko ci loolu saxaaba nga ne parce que saxaaba yi ñoom dañ daan rey nit pour mu dugg ci leen nga ne sëñ Tuubaa dugal ay nit yi te rawe leen léegi indi ma sëñ Tuubaa ba muy dund ñal la dugal ci diine ban yéefar la sëñ Tuubaa dugal ci diine. yaa ngi doon dégg ay ruwaayam loolu maa nga doon dégg léegi indi ma rek ban ruwaayam yaa ngi ko doon dégg xam nga ruwaayam xam naa ruwaayam xam nga Lat Joor moo yoroon Kayoor Lat Joor lan la woon Lat Joor yéefar la woon buur la woon Lat Joor yéefar la woon Lat Joor yéefar la woon buur la woon tamit ceddo la woon Lat Joor yéefar non attends ceddo ak yéefar benn la déet Lat Joor kay nekk woon yéefar dëggantaan njaay ndax ceddo la woon déet Lat Joor nekk woon ceddo nekk woon yéefar mais kan la dugal ci diine ba lay question boobu laa ma gën a côté boobu ndax xam naa non man dama bëgg nga indi ma rek buur si commando fen do wala déggu ko léegi ne ma sëñ Tuubaa kii la dugal ci diine waaw nee naa la ko kay man wax naa la nee naa la Lat Joor ak buur déet Lat Joor ak soxnaam non loolu wérul sëñ bi dugalul Lat Joor ci diine dégg nga li ma la wax de buur si commando fen ak Lat Joor ak loolu soxnaam wérul Sëñ Tuubaa ak mbaaxaan Sëñ Tuubaa leen tudd xaaral Lat Joor ceddo la woon même façon ceddo boobu mu nekk di nga juum moos Maba Jaxu lañ doon wax ni moo ko dugal ci diine man dama bëgg ngeen ma ne sëñ Tuubaa kii la dugal ci diine ci jamono loolu laa bëgg ngeen ma nee na buur si commando fen Buur Siin Tuubaa ko seede képp la def ci moom seede képp taxe Buur Siin commando fen seede képp la def taxe gën a kam moo dugal ci Buur gis nga Siin Sëñ Tuubaa ñu mu àndaloon dañoo weñeeku jégal daa weñeeku jégal ñooñu ana mbokk archive su fekkee mu ngi fi yëgal ok wérul li nga wax wérul dugalul Buur Siin commando fen ci diine wérul li ngay ñàkk xam histoire loolu moo xam naa ko loolu wérul maam déjà yow waxtaan ci xel mu sell déjà yow doo xaaral waaw ñu waxtaan ci xel mu sell maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam déjà yow xaaral déjà yow ñoo nga di wax loo xamante ni déjà yow xamuloo ko yow da nga ñëw di xas saxaaba yi bëgg rek saxaaba yi ñoom dañ doon rey nit pour dugg waaye Sëñ Tuubaa dugal leen ay nit ci diine kan mooy kii te rayu leen ok man histoire Serigne Touba amul fenn man fu ma gisee ci ñu bind archive ne Serigne Touba jël na ña toppoon ci ginnaawam ñëpp ay jullit lañ seen bàyyi nekkoon ay jullit fayal sa micro soldat bon li may jàng lu néew ci histoire li ma ci xam lu néew xaw ma ci nekkul sama kii xaw ma ci amul fenn fu ma gisee loolu da nga ko yàgg laaj gars yi ay ñoom Atoumane Samba ak ñooñu nga xam ne dama la yàgg laaj ne leen est-ce que moom am na ñoo xamante ni ci tubaab yi ñoo xamante ni gisee nañ ci moom diine amul fenn ña ko toppoon ñëpp ay jullit lañ ci jullit islam la ñu judd seeni baay di jullit seeni yaay di jullit ña toppoon seen ñëpp gisuma fenn fu ñu waxee ni am na fu mu demoon ñooñu ay yéefar la ñu woon mu dem foofu tuubloo leen dem benn dëkk wax ak ñoom ba tuubloo leen ñëpp dugg topp ko loolu gisuma ko fenn te doo leen ko mën a indi seen wax ji rëy ji yëpp ngeen koy wax nag karab ay daa dugal nangam li ci diine ak ay nangam doo la indi ci histoire. léegi mën naa ñëw wala ñëwal. maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ku yàlla bind waaye Sëñ Tuubaa moon ku yàlla bind. nga ne dégg ma. yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi moo gën ku yàlla bind waaye Sëñ Tuubaa moon ku yàlla bind. loolu fan la ko bind. maanaam loolu laa bëgg mu leer pour mu leer ci yow as tuuti. waaw moom ku yàlla bind léegi loolu fan la ko bind loolu fan la ko teg.
su mënoon ku yàlla bind tubaab bi ñu ko jàpp. non loolu beneen ma ci jëfin la ci jëfin. ok su mënoon ku yàlla bind tubaab bi ñu ko jàpp dugal ko bato. non de waa taxawal mbind nga wax mbind de lu wër la. da nga waaye ne moom mbind ak dund nag ban ma gën a wër. mun ku yàlla bind da nga ne moom mun ku yàlla bind loolu nga wax. loolu nga wax ku dul yonent bi ku yàlla bind moo ko moom. ku yàlla bind laa wax ak koo mën a doon ak koo mën a faq ko. surtout wàllu sama morom. ok léegi li nga wax ni fan laa koy fekk yan mooy preuve bi indi ma preuve bi. xam nga la mooy preuve bi. waaw. mooy ànd ak i noonam. waaw. 7 ans 7 mois. waaw. ñu koy jéem a mbugal te mënuñ koo mbugal ba mu del seen jégal naa leen ba kan moo yor xol yow te yow nit saaga na la léegi yow ko commencé énervé amoo xol bu yaatu boobu. man dañ ma saaga ma énervé kan moo saaga ma énervé. sànq waa ji bi yéegoon xaw ma kala xaw. déet man ma énervé man saaga dina ma énervé moo la dugal affaire ay marok yooyu rek nga commencé énervé wu bu leen ko wàcca. déet parce que énervé wu ma dama ko laaj preuve ci lu muy wax man énervé non léegi ok dañ taxaw foofu da nga ne moom mun ku yàlla bind du loolu nga wax du yaa wax loolu nga ne parce que dafa jàkkaarloog noonu yi xaw ma la nag. waaw maa ko wax après mu xëy na leen baal naa leen du yaa wax loolu yaa ko waxoon waxoo ko. ok loolu maa ko waxee jërëjëf ok waaye ok léegi nañ dem xoox nañ dem xel nañ dem ñu xool ok xam nga kuy Ammar ibnu Yaasir xam nga ko. déedéet xawma ko de déedéet. Ammar dañoo tëral benn saxaaba boobu ànd ak yonente bi dañoo tëral yaayam ak papaam ci kanamam jam papaam jam yaayam xeej mu ngi ëmb ci kanamam jam ko xeej ci biir mu faatu jàpp papaam rey ko ci kanamam mu faatu kooku mooy Ammar. Ammar ba mu demee ànd ak yonente bi gàddaay ba ñu amee doole ba julli ñi dem ba am doole mu ñëwaat Màkka fekk ña rey tëraloon yaayam ak papaam ci kanamam rey leen Ammar jéggal leen. Sëñ Tuubaa rey ñu yaayam ak papaam ci kanamam de yow da nga ne moom mun képp ku yàlla. parce que xaaral ma ñëw waa xaaral même exemple laa la jox da ngay déglu même exemple laa la jox yow da nga ne moo mun ku yàlla bind parce que moom la nit ñi jàppoon mbugal ko di ko torturer mu jekku leen ne leen baal naa leen yaa ko wax. non di ko jéem laa wax di ko jéem a torturer yaa wax loolu loolu moo tax moo mun ko yàlla bind ma ne la Ammar xam lu ko def tëral yaayam muy ëmb ñu tëral ko ci kanamam yéefari jam ko xeec ci biir tëral baayam ci kanamam xoj ko mu dee ñooñu defoon loolu Ammar dem ba Fatu Màkk ñooñu defoon ko loolu moom Ammar ñëw ne leen jéggal leen ci jéggal bu la yonente bi jéggal Ammar jéggal leen ci xol bu sedd guy. ñaari kan moo ëpp xol ñaari Sëñ Tuubaa tëraluñu yaayam ci kanamam de wala doomam rey ko yaayam papaam lañ tëral. déedéet ñooñu reyuñu yàllaay reyee taxawal ma wala taxawal yaa ngi jaawale. déet ñooñu rey. yow yaa ngi jaawale lu bokkul. déedéet ñooñu reyuñu yàllaa rey. nga ne ñàlla déglul. yàlla mooy reyee kan moo sabab lu rey. lépp ci ndax kattan gu mu amee noonu pour rey yàlla ko dénk benn. yàlla ne wa man qatala nafsan mutaammidan fa jazaauhu jahannam ku rey bakkante tey ko kooku payroom mooy jahannam yàlla saxal la nit day rey wala déet. léegi lan moo tax ñu doon léegi lan moo tax ñu doon rey Badar kon xanaa ko ñooñu safara ñeel na leen. waa déglu ma da nga ne nit du rey ma ne la nit day rey mais yàlla mooy ndogal bi ci yàlla la mais nit day rey yàlla saxal na nit day rey yàlla mu ne wa man qatala nafsan mutaammidan ku rey bakkante tey ko fa jazaahu jahannam payroom mooy jahannam yàlla saxal na nit day rey Badar ñooñu kon foo leen léegi ñu doon reyee Badar kon loolu foo leen classé ci aaya bi. maa lay jaajëfal yow sa lépp ñëwul je pense waaw bu fi nekkee ngeen yéegal ko parce que man moom ay Sëñ Tuubaa daa tuubloo ay nit loolu moom bëgg naa ko loolu moom. waaleykum salaam wa kër brisé. waaw jaar naa leen. naka mu. sant yàlla. yaa ngi ci kawam. oui comme d'habitude. comme d'habitude ah. jaajëf léegi loo xalaat ci thème bi. ah. loo xalaat ci thème bi.
lu ma xalaat ci thème bi Hmm. man moom wax dëgg yàlla mu saaga yi lay bañ quoi saaga yi moom mën na si ñàkk mais mais sa gars yi la ah sa gars yi foofu saaga sa gars yi la de ñoom rek ñooy saaga. man saaga yi yëpp laa wax gars yi sama gars yi ñëpp a si yem saaga yi dañ war a arrêté fii ñëwuñu pour saaga dañuy waxtaan ah loolu trouver rafet na. solution comprendre nga amaana yow même bu dee ne ànduma sax ànduma ak yow mais am na loo xam boo ko waxee dama si jëriñu Hmm. comprendre nga Hmm. fu ne yow loo wax yow lan mooy thème bi ok léegi yow d'accord nga ne sa gars yi rek ñooy saaga. waaw sama gars yi moom dégg naa am na ku ma si jot a dégg mu saaga waaw ok comme Ivoire yi déggoo kenn di saaga c'est bien léegi sëñ bi nee na moom yàlla jël na ko teg ko ci kaw mbooleem képp ku texe yàlla jël na ko teg ko ci kaw. Oustaz Alpha cey yaa ngi ree de yàgg fexeel ba bul saaga rek yow mii tere saaga fexeel ba bul saaga. kan man ah non wallahi duma la saaga wallahi bu du dara sax doo ah sama ok morom quoi waa ñëwal comme def nga ma paa nii quoi ba toog aywa waa léegi loo xalaat ci loolu lu ma laaj si lan cœur brisé li ma la laaj nii waxaat ko ma dégguma ko sëñ bi nee na ci xasida saana ilaahi yàlla teg na ko ci mbooleem képp ku texe yàlla jël na ko teg ko ci kaw. est-ce que yow ni nga ko waxee carrément noonu lu ko xasida bi firee ah noonu la ko waxee kay arabe c'est arabe la làkk di làkkul japonais làkkul chinois te xanaa loo ma bañ nangul nga ma ni dégg naa arabe mën naa ko firi. déet mën nga dégg arab mais yow laay dellu ma ñu la baytu bi dama dégg dellu ma ma jàngal la baytu bi. dama dégg nga wax sànq benn mot nga ne sëñ bi yow gisoo koo xam ne ni yéefar la mu tuubal ko waaw loolu gisuma ko loolu moom gisuma ko maa ngi ko doon laaj gars yi moom gars yi xam histoire bi yooyu waaye gisuma ko de. bu ne yow ñaata tubaab nga gis carrément ñuy topp sëñ bi ñaata tubaab nga gis ñuy topp sëñ bi ñaata tubaab laa gis topp sëñ bi est-ce que gis naa ko gisoo ko ah tubaab bi dañuy xumbal rek tubaab yi gars yi ñoom yooyu leen neex ay xumbal fii dóor soob fii dem jël ay photo fii non même pas nag photo fii Baye Fall yi bu ñuy zikar yu ànd ak ñoom soo yërëm Baye Fall dof lu déedéet tubaab yi leen di soobal rek de. xam nga gëmuñu leen xam nga loolu am sa sànq dang ne ak lu ma la bañ war naa lay nangul ne dégg nga alxuraan dégg nga arab kana waaw na sëñ bi la ko contre war nga koy nangul ne carrément que ne moom tamit am na ñu koy am na tubaab yi koy waaw léegi non man dama ne sëñ bi wax ma ci jamonoom yan tubaab la dugal ci diine l'islam yow ban yëfar la dugal ci l'islam ci jamono ba muy dund ban yëfar la dugal ci l'islam ba muy dund ak ba muy dund carrément man wax dëgg yàlla xaw ma yenn yéefar la dugal ci l'islam mais ba nga xam ne ci ginnaawam tamit am na ñu fa dugal def benn la pour man non man moom laa bëgg a wax keneen ku dugal keneen la du moom léegi moom mais non du moom keneen la ko dugal du moom léegi moom sàkk yoonu murid moom bi ngeen di wax lu mu def ci diine ji lu mu dugal lu mu tuub la léegi wax la ma ci jamono sëñ bi ñal la dugal ci diine l'islam ngeen indi ma histoire sëñ bi dugal na diw fekkoon na diw mu nekk yëpp dugal ci l'islam moo tax ma ne la kan moo sàkk yoon sëñ bi ñu ko toppoon ñoom seen yaay jullit lañ seen i papa di jullit mu fekk leen ci jullit waaw lii mooy lu ñu moo tax ma ne la kan moo sàkk yoonu murid fu nii ah kan moo taxawal yoonu murid non garaaw léegi ñëwal ci thème bi ñëwal ci thème bi baytu bi yàlla jël na ko teg ko ci kaw mboolem képp ku texe yëpp ko texe yàlla jël na ko teg ko ci kaw wax dëgg yàlla yow wax dëgg yàlla man moom cadre boobu noonu yow bi nga wax noonu man mosuma ko dégg benn léegi xaaral ma lii xasi xam nga yow murit nga xam nga saana ilaahi xasida bi déggoo lu ma la wax yow li nga wax nii carrément man dama koy yàgg di dégg mais yow tey nu nga ko firee nii mooy demaatee saa xanaa daam koo nekkal di sàcc di wax dégguma xanaa daam koo nekkal di sàcc di wax yow xam nga ne fii nu kaaw bi demee gaañ rafet na ok léegi la ngay wax ci xasida bi quoi xasida gi daal la wax moo tax may de yow nu nga koy firi nii man su ma demee fii nii bu dee soxna tubaab nga am moom gaayen soo moytu di wax moom dina la génnee kër gi leer laa la wax donc attention day tëbal gaale bi de non man ak sama grand ok comme nice léegi loolu
mu ngi ci xasida saana ilahi xasida boobu la ko wax waaw xam nga yow nu nga ko firee tey nii nu nga ko firee tey man dama yàgg toog dégg Ibra Faal mu ngi koy firi mais du ko firee nii yow bon yow fii kooku nag neew ba neew fii mais kooku waaw Oustaz Alpha déglu ma waxal sax déglu ma waxal Oustaz Alpha xam nga yow tey jii tey boo yégalee ki nga xam ne ne sa panel comme ñi nga xam ne ne maanaam ñoom amuñu xam-xam comme genre fi ngay waxee yow duñ fa déggee comme ni ngay waxee yow duñ fa déggee après nga yégal leen si xam nga yégal leen ci sa panel carrément di woote sa xam-xam fu ne bu ñuy wax carrément nga dañuy record après bu bala ñu dañuy record carrément après di leen dugalaa ci TikTok ñoom duñ ñëw nangam ñoom duñ ñëw fii ñoo xam lu ñu def toog yar seen kii tarara di wax rek di lëre sa genre yi ñëw ubbi benn téere di firi loo xam ne téere bi sax bindu ko di ko firi pour lëral sa gars yi mais duñ ñëw fii duñ fi ñëw non Oustaz Alpha man dama lay suivre lu bari comprendre nga man ñëpp lay suivre man daal nga maanaam man murid laa man moom lu ma nekk moom wax dëgg yàlla nit mënul ma si génne gaa mais dama lañuy suivre yéen ñëpp ku ci wax xam-xam ku leen dama lay yaa ngi jëriñu moo tax ngay suivre n'est-ce pas moom laa la wax déggoo lu ma la wax xam nga nit ki bii wax carrément bul xool kii wax kan la mais da ngay déglu lu muy wax lan la comprendre nga man ba ma la yàgg suivre dafa yàgg man gars yi toog di saaga nangam man du ma saaga comprendre nga mais nag tamit yéen ñaar yéen ñëpp damay jëriñu si yéen mais fu ne dama lay wax benn affaire comme dama lay wax rek fu ne yow ngir ñam Ibra Faal duñ ñëw Ibra Faal mu ne yow doo dem fu ne ban la ñettraa yi tëggal leen benn combat carrément ña xam fan la dëgg bii parce que sawaay mooy seen waajooju di kii sawaay man su may débat damay débat koo xam ne au moins xaw nañ tolloo benn niveau au moins comprendre au moins dégg na arab au moins du yàq au moins xam na xadis bu wër ak bu wërul mais doon débat koo xam ne xadis bu wër ak bu wërul sax xam ne ko maa damay débat moom loolu yàq taala parce que Moussa bi débat ku ñuy wax Assane mu ñëw seen débat yooyu bëgg ba di dégg naa ko yow Assane Younous waaw di def débat teg xel da ngay ñëw liir lu baaxul liir lu sax mu ne la mu waat ci yàlla ne li nga liir baaxul après copie dagg dem yóbbu loolu waaw dem bind moom bu liiree baaxul mu dem copier benn lu mu nu mu ko liiree mu ñëw taf ne la looloo doo ko wóolu ci débat ok merci moom la ngay taxaw nga ne ko lii mu ngi fii nga liir mu taxaw waat ci kanamu nit ñi waat ci yàlla fekk day fen ne la li nga liir baaxul dem yóbbu après pour dagg ko taf waaw loolu genre doo débat ak ñoom da ngay débat ñoo xam ne au moins ragal nañu yàlla au moins am nañ amaana ilmiya au moins xaw nañ tolloog yow ci niveau xam xadis bu wër ak bu wërul mais xam nga genre Assane boo xamante ne yow xam nga ko xam ne mu liir sax booy tuubal nit sax baati sax mënoo ko wax waaw dëgg la Oustaz mën na nekk loolu moo xam kon booy dangay débat ak moom Oustaz yow ko am xam-xam nga comprendre nga mais nag Oustaz ne lu neex ba neex mais Ibra Faal yow sa jëm bopp xam nga ne Ibra Faal moom yow mën la ko ci benn côté maa ngi giñ ci borom asamaan ak suuf wallahi azim bu doon école la primaire sax certificat sax moo amagu ko kan maa ngi giñ ci borom asamaan ak suuf ki ngay wax nii mais li muy wax mais bu doon école la wallahi bu doon école la maa ngi giñ ci borom asamaan ak suuf certificat sax amagu ko moo tax maa même bu dee ne amul benn day fen day jël benn téere boo ko waxee ci lii boo ko waxee noor day dem indi sud firil la sud bi mu firil la ko nga déggee ko noor wallahi fekk lu ci na mooy sa classe gi yow mu réeral la waaye Oustaz man day indi xadis bu wërul xam nga tey xam nga kooku tey vidéo bu muy envoyé leeru yonente bi ndax ci leeru yonente bi la ñu sàkk ok mu dem jëlee benn xadis boo xam ne dafa wérul boo xam ne yëpp dëppoo dañ ko soxla yonente bi mu ñëw liiral la ko yow mi xamul yow xam nga xadis bu wër ak bu wërul mu liiral la ko gëm loolu mu ngi téere sàngam fekk xadis nekkul xadis dafa nekk ci téere rek wër na mën na nekk ci téere fekk wërul comme Sëñ Tuubaa lu mu wax fii mu ngi ci téere mais wërul taxaw na yàlla jël na teg ma ci kaw képp ku texe mu ngi ci téere mais wërul bul wax Sëñ Tuubaa lu mu wax non mu ngi ci téere mais wërul mais bul wax loolu léegi kooku genre da ngay débat ak ñoom day débat koo xam ne au moins yéen a tolloo niveau au moins xam na xadis bu wër ak bu wërul au moins boo leen débat mu mën a neex mu mën a nekk mais damaa koo xam ne yéen dafay réeral comme sa genre gi la bëgg ne xaaral ma réeral leen su fekkee dafa ne zahaba Muhammadun ilal madrasa Muhammad dem na école moom mu ñëw liiral la zahaba Muhammad ilal madrasa waaw Muhammad lekk na ceeb gis nga mu ngi nii lekk na ceeb gis nga comme lii leer na nee na lekk na ceeb yow mi xamul lu muy firi nga gëm ni lekk na ceeb la wax fekk moom moo la gëm loo lekk la ceeb la waaye nag Muhammad dem na école la
genre dañuy wax wala di débat pour yow lëre la parce que xam na ni xamoo dara pour lëre la moo tax may léegi ñu mel noonu nag doo leen may opportunité boobu doo leen ko may Oustaz mais bu fekkee am na nag koo xam ne moom voilà dafa taxaw pour débat xam na au moins xam-xamu xadis wala am na xadis bu wër ak au moins xadis bu wërul voilà kooku au moins mu nga débat mu nga débat bàyyi la Oustaz wax dëgg yàlla rafet na ok comprendre jaajëf comme rafet na kontaan ko yow mënoo la kontaan quoi naa bari comprendre nga waaw nga jaajëf ñaanal jàmm di ko sàkku si yow rek jaajëf rafet na borom baax nga ok su fekkee loolu rek la ñu am ay nit yoo xamante ni lëndëma réeral ñame yàlla ñoom kese bëri nañ ci ñame yàlla mën na fen taxaw dañuy xool benn mbind de ñu xam ne xadis bi warul de mais lu leen ci intéressé mooy nañ ko wax nit ñi maanaam na nit ñi rek gis ni ubbi nañ téere wax nañ liir nañ mbind loolu kese moo leen ci intéressé genre doo demal ñoom moo tax ñoom du ñu ñëw fii xam nga du ñëw fii xam nañ jour bu ñëwee fii seen affaire yi seen fer yi day leer wala duñu mus a ñëw fii duñ fi mus a ñëw xam na ne jour buñ fi yéegee nga cëppeel leen moo tax duñ ñëw duñ ko def ziar naa leen. maa lay ziar xarit naka moom asalaamaaleykum Oustaz maa ngi jégalu de mais ku mënul jàng falax wala démarroo de ku mënul jàng falax la bëgg nga def voilà très bien loolu lay def xarit naka moom maa ngi fi maa ngi si jàmm bu baax. yaa ngi nooy maa ngi sant yàlla de. asa bismillah xarit da ngay layal waxu sëñ bi man de lenn non daa am lenn rek li ma bëggoon a laaj mooy comme ça nii nga jàkkaarloo ak lii jàkkaarloo ak comme ça nga jàkkaarloo lii ni ko waxee te sax photo lii sëriñ di ko ñaan ba xam baax na. loolu bokkaale la loolu da lay génnee diine lislaam loolu mooy bokkaale yàlla bokkaale la baaxul loolu bokkaale buy génnee nit diine lislaam la loolu mooy da ngaa jaamu keneen ku dul yàlla ñaan jaamu yàlla la soo demee jàkkaarloo foofu di ko ñaan loolu da ngaa jaamu keneen ku dul yàlla loolu day génne nit diine lislaam loolu kenn du ko def ñaan nit baaxul. yàlla mooy il lees moom déedéet kenn du ñaan nit amul lu muy maye sëriñ bi amul lu muy maye yàlla moom mooy maye sëriñ bi amul lu muy maye yàlla moom mooy maye sëriñ mënu la maye dara sëriñ bi faatu na suul nañ ko yàlla mu ne in tad'uuhum laa yasma'uu du'aakum walaw sami'uu mastajaabuu lakum wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum yàlla mu ne sëriñ si boo leen wooyee duñ leen dégg bu leen déggee duñ leen wuyu keroog yawmal qiyaam gis naa ko koy bataay moo tax affaire bi jaaxal ma gis naa ko bataay non loolu dafa xaraam loolu ñu koy def ñëpp xamuñu loolu bokkaale bu mag la bi génn diine lislaam ñaan jaamu yàlla la jaamu yàlla doo ko defal keneen ku dul doo ko defal nit sëñ bi loolu mën a may mënu la may dara mu ngi ci bàmmeel ñu suul ko wala amaana sori dara mënu lu boppam dara sëñ lu mu mën mooy ne la yàlla nee na yonent bi nee na nga jëfe waaye di ko ñaan déet loolu laa bëggoon a xam na baax na ko nekkal ci jàmm jërëjëf Xadi yàlla sàmm la yàlla aar la asalaamaaleykum murit xasida naka bu asalaamaaleykum waaleykum salaam murit xasida naka bu yaa ngi si jàmm lay doole ziar ahlan wa sahlan xayaaka rabbi yéen a ngi si jàmm alhamdulilah loo xalaat ci xasida bi saana ilaahi ban xasida taf ko ma gis comme dañ ko war a taf kan moo ko mën a taf ci yéen kan moo mën a taf ci gaa yi bàyyi wax la fu mu nekk rek jaay bu ñu indi lay xasida baa ngi saana ilaahi bàyyi ma liiral la ko rek taf ka ma gis nga liiraale nga firi ka ma gis te il faut ma taf ko quoi yaa ngi imposé de saa yaa ngi jaay prek de non
nee كتب الله تبارك وتعالى أن كاتب هذه الحروف جعله الله سبحانه فوق كل من بان فلاحهم وصدقهم moom mii tafka naka laa la koy tafalee man yooyu naanu ma ko quoi booy ñoo ko xam asira baay bi gisuma bu baax de dafa dëpp waaw mais saa xool bu ma tàmbalee ci yéen man instant soo kii doo ko gis parce que nii laa ko mën a def gars yi ku koy tafal ku ko yor da ko tafal na ko liir kalima par kalima na ko liir kalima par kalima ñu firi ko waaw yow doo xaar ba sa tour jot ok wala ngay def nga firi ka nga dégg ok ma firi ko nga dégg ok nee na kataballahu tabaraka wa taala tafaale ka oustaz mu ne kataballahu tabaraka wa taala yaa ngi dégg yàlla bind na ni moom yàlla mu kawe mi anna katiba hadi alxurufi ki nga xam ni moo bind araf yii jaalahu llahu yàlla jël na ko teg ko fawqa ci kaw kulli man baana ku feeñ falaax oustaz déglu saa xoolal boo fontoo ci ay tafak yi wax daana fu mu nekk boo fontoo ko ngay taf parce que dafa am yoo xam ne comme wàcc naka leen ñëw moo wax la fu mu nekk di la liiral nga awa taf ko naka leen ñëw fara yàlla yaa ngi fi fara yàlla كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.